jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. salaamaaleykum ñu ngi leen di ziyaar yéen ñépp di leen masawu coono di leen masawu bu baax a baax ci période campagne bi xam naa sonn ngeen surtout démb ñu demoon ci meeting bi xam naa instant bi ñu ngi dallu ndax xatoon na lool metti woon na lool waaye neexoon na lool itam waaw ñu ngi leen di masawu bu baax di sàkku ci yéen ñaan te dellu di leen ñaanal yàlla borom bi gën a dëgëral seen taxawaay yokk leen ba ngeen yëg ko ci saay ak ci baatin borom bi defal ñu ngëneel li gën ci ñun te gënal ñu itam di leen ko ñaanal te di ko sàkku ci yéen di leen masawu coono bu baax a baax di masawu coono candidat yépp et plus particulièrement ñi nga xam ne ñoom la askan bi jox bopp muy le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye su son bi baaxee rek ngeen wax ma ko par commentaire ñu mën a tàmbali xam naa waxtaan la goo xam ne waxtaanu tënk lay doon donc su son bi baaxee rek wax leen ñu ko en commentaire ñu commencé ndax comme ni ma ko bindee ci description bi waxtaan bi dañ koy tënk ci ñett mooy day doon fin de campagne bi daanaka résumé campagne bi résumé bu gaaw lay doon dëgg la kay Abdoulaye Sène ziar nañ la Ousmane Ogo bëgg nañ la waa xaw nañoo sonn waaye sant yàlla bu baax démb la ñuy doog a jugee la ñuy doog a ñibbisi démb la ñuy doog a yegsi démb ay 8h 9h la ñu doog a dugg si Dakar dëgg la metti woon na sonn nañu waaye sant yàlla ndax ngëneel la du lu ñu nit forcé ñun ñoo décidé woon defee ko noonu waaye wallaay Dakar sedd na guy damaa sedd par rapport ak Tamba mi ngi la ko tàngal Kédougou mi ngi la ko tàngal allahu akbar yéenaa ñooñu moom waaw ñooñu suñuy faatu di dugg àjjana munta ñàkk ndax nit kenn mënu koo lakk ñaari yoon ñii li ñu dund métti na de ba ma yegsee ba léegi sedd guy laa def ndax daanaka dëgg la gàtt na waaye commencé woon naa miin foofu climat bi di remercier bu baax nag Silman Camara démb daf ma woo ne ma naa yónnee moo ma may pull bi ma ne ko wallaay dafa tombe sax ak ma sedd lool déggoo ma ne pull bi broderie la mooy Diomaye président 2024 te wallaay nit ki xaw ma ko mosuñoo gisante su ma romante woon ak moom tey duma ko xàmme démb la ma soog a woo ne ma naa yónnee donc di ko remercier bu baax di remercier surtout patriotes yépp yi nga xam ne jàpp nañ ci d'une manière ou d'une autre ndax bi ñu ne dañoo bëgg dem Kédougou ba ku mel ni Idi John Waar di sama frère di sama lépp wax ko gaa ñi jàpp nañ ci ba daanaka gis nga convoi bi ñu amoon foofu Kédougou mooy suñu tegaan suñu oto yi bara nga ne ko yemuñoo ak beneen candidat mooy oto yi day gudd dem nañ ba benn moment am nañu lu ëpp 7 oto bi ñuy dugg ci àll bi boole kook moto yi ñu topp ñu nekkaat Tamba ak Fatima Zara Wague di jàmbaar loolu képp kuy patriote war na koo jàppale di jàmbaar loolu xale bu ndaw la li ma ko doon wax maa la mag fuuf ndeysaan yaay la may woowee waaye jàmbaar la nit ku pare pour liggéey nit ku nangoo liggéey te bëri ful la muy lu raar ci jamono ji surtout ci soxna ak jigéen donc kooku mat a jàppale la kooku tamit accompagné nañ ko foofu waaye macha allah jàmbaar la di wax ni rek dëkk bi yemul ci Dakar ñun lu ñuy dund yépp waa àll ba ñëw ñu koy yónnee lu ñuy dundee lu ñuy utiliser yépp ñoom la kon nañ leen di gestu di leen bàyyi xel saa su ne ndax ay jàmbaar ñoo fa nekk ñoo xam ne xaaruñu kenn ci lenn waaye lépp ñoom ñoo koy doxal seen bopp donc di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ni rek ñun bi ñuy dem ñun ñuy jógee Dakar daanaka waroon nañu toll ci limu 23 mooy ñi ma àndaloon bi ñuy dem ay jàmbaar dëgg ñoo xam ne li ñuy naan don de soi dëgg ñoom loolu lañ def dañoo dégg ni dañuy dem ñu ànd seeg ñun ñu ànd dem duma ci fàtte moomoo oji dama doon ragal a lim parce que soo limee rek day am ñooy fàtte soxna yi Lisa la pastefienne Sylvestine Mendy sama jumelle jigéen ñu jàmbaare vraiment lu ñu dajul ci yoon bi amul te onk ñu defuñu dara bi ñuy dem attaque bi am ñu demaat ba ci yoon bi paan ci parc bi sonn ca loolu jóge ca parc ba
xam nga dem ba Kédougou war a ñibbi si oto ba sax fa lañ ko bàyyi ñu ngi lijjante camion bi koy indi te patriotes yi ñoo ko jaayante tamit ne dinañ ci taxaw pour mën koo indi aussi bien ñi nekk ci diaspora bi que ñi fi nekk juste pour vous dire que c'est devenu une famille. même ba ñuy ñibbisi walla ñu fekk fa koo xam ne dama koy tooñ ne ko sama jaam nga Traoré Assane Traoré mettre à notre disposition oto woom mu yóbbu ñu ba Tamba ñu parewaat ci loolu amaat keneen ku ñuy xaar Kaolack yoon ba daal métti woon na may sant yàlla dañ koy résumer pour ne pas durer tellement. donc nous étions plus de à peu près 23 jeunes yoo xam ne dañoo jóge Dakar ñëw Kédougou ñu jaar Tamba jëlaale Fatima Zara ak ñi mu àndal ñu dem ba Kédougou bëri woon fa lool. ànd ak ñoom ci liggéey bi di jaajëfal coordonnateur Pastef bi fa nekk muy Lay Sow ak ñi ñu fa fekk jeunes yépp ñi ñu fa fekk jigéen ñi góor ñi vraiment ñu jàmbaare ñu def fa liggéey bu am solo donc fin de campagne bi nii rek la mënoon demee meeting de clôture bi jotuñoo dem parce que métti woon na ci man sonnoon naa lool man jàppoon naa ni sax suba duma am kàttanu dem voté ji parce que pour man damay tawat mais sant yàlla la. parce que scène de violence yu ñu seetlu ci yoon bi ak ñeneen ñi signalé tamit bi dañ leen a attaqué loolu day wane ni ñële dañoo ñàkk pexe xam nañ ni amatuñu pexe xam nañ ni lii rek la ñu mën a def mooy déstabiliser ñi nga xam ne ñoom ñoo war a yori nguur gi ndax j'ose le dire te dama koy wax ci kaw man biir na ma ni suñ njuuj njaaj amul nit ñi dañuy naan premier tour ak yii mais man gëm naa ni lu ëpp 80% dañ koy am lu ma leer la. àll ba dëgg la dangay dem fekk fa yeneeni réalité mooy dangay waxtaan ak benn nit Kédougou mu ne la man pël kese laay voteel waaye dangay gis ni soo waxee ak moom dina amaat recul ndax yow ethnicisme bi ñu bëgg a jiital mooy ku ma bokkalul askan ku ma bokkalul sant duma ko voteel njëriñ li newu ca ndax tey bi Macky Sall toogee ci boppu nguur gi ñi ci njëkk patir mooy ñi nga xam ne Sall lañu sant ni ñoom parce que su Sénégal méttiwul kese ci ñi sant Camara wala ñi sant Ndiaye mais ci ñëpp lay métti kon nag mbir mi du ethnicisme du sant du leneen waaye ñooñu dañoo soxla ñu sensibiliser leen ngir ñu xam dëgg-dëgg les enjeux actuels de li ñu nekk actuellement di def donc gars ñi def nañ ci liggéey bu am solo donc képp ku wàcc ci terrain bi ñu lay jaajëfal di la sargal di la sant waaye comme ni ma ko waxee fin de campagne la waaye victoire bi pour ñu am ko dëgg dafa am processus boo xam ne dañ koo war a matale ndax tey ñi ñu attaqué ci yoon bi wala ñi nga xam ne dangay dem di wax ak ñoom ñu ne la ah man diw moom sama carte dafa am waxtaan boo xam ne lay biir goo xam ne war nañ ko def suñu digganteeg ñoom jeunes yi nga xam ne tey dañuy taxaw ne ñoom Amadou Ba kese la ñuy topp dafa jot ñu wax ak ñoom duñ leen xas duñ leen saaga lépp liñ leen di wax dañuy waxtaan ak ñoom ci yar ak teggin ndax am na ci ñoo xam ne comprendre ñu dëgg la Amadou Ba am na alal lool yëkkati na 5000 10 000 jox leen yëkkati 80 000 jox leen bu leen ko bañ ndax lim leen jox noonu yéen a ko moom mooy nit ki day toog ci suuf jël ci yow alal sàcc ci yow alal ba noppi dina ko joxaat pour corrompre la ne la jàppale ma ngir ma gën laa mën a sàcc noonu la fa demee mooy nit ki daf la sàcc ba noppi ubbi sa pochette jël ba pare jël 200 000 ci yow 200 000 yi nga dese woon last 200 000 yi nga yor mu sàcc ko sa pochette ba noppi yëkkatiwaat 100 000 jox la ne la gis nga ni ma la joxee xaalis bii mën naa la dimbale nga am alal kon fal ma maanaam day doon fal ma ngir ma gën laa mën a sàcc yàquñu deewu kenn waaye réalité lañ leen di wax ngir yéen ñi ne danga na ànd ak ñi nga xam ne ñoo leen di jox xaalis 100 000 francs kuñ ko jox ku nekk yokku nañ la coono ndax ku la jox tey 100 000 francs bu ëllëgee wala moment ba mu la koy jox ca lay jeex ndax am na bor yoo xam ne soo ko ca fayee fii ñëpp a ànd ak bor ba ma gisee déclaration de patrimoine Bassirou Diomaye Faye dama reetaan ma ne man léegi fier naa ci bor yi ma amee dëkk bi dafa métti ba ku ci nekk yaa ngi kolo yoreel nit xaalis te gore naan dinaa ko fay ndànk ba muy mat kon ñëpp a am bor métti na xeetu métti goo xam ne ci loolu la leen Bassirou Diomaye bëgg jële ci loolu la leen Ousmane Sonko bëgg jële ci bor bu dul jeex ci loolu la leen bëgg jële ñun gannaaw ba ñu demee Kédougou dañoo ne Sénégal kenn warutu la am bor est-ce que xam ngeen ni Kédougou dafa am ay waxuma la ay terrain yoo xam ne c'est plat ay montagne yoo xam ne lépp marbre la te marbre bi marbre de première qualité la
mooy loolu kese suñ ko exploité woon ni mu waree sénégalais dootul amati bor sénégalais dootul amati bor or bi nekk Kédougou suñ ko exploité woon ni mu waree Sénégal dootul amati bor gaz gi ñuy tudd ci réew mi fer bi ñuy tudd ci réew mi te mu nefi te ñu gis ko te mu am suñ ko exploité woon ni mu waree Sénégal dootul amati bor suuf gi ne yàmbalan yoonu Casamance gi romb ko seet suuf gi ne yàmbalan nit ñi di chômer biir Dakaaru Njaay dajaloo fi nag ba noppi di fi chômer su ku nekk dellu woon fa mu nekk xelam dal ca la mu nekk wallaahi kenn du ko ëppale alal li sama jumelle doon wax barki démb ci live bi ci village ñoom bi ñu mujj dem moment boobu ñun ñu ngi woon Kédougou di lijjante oto xeetu bagage yooyu ñoom ñu jiituñu ak ñoom Pape Abdoulaye Touré benn 9 kilomètres carrés gu mat sëkk goo xam ne suuf la goo xam ne ni ngi biir Sénégal waaye sénégalais yi moomuñu ko parce que benn laa libanais moo ko moom mu am tonne village yi fa dajaloo ay village yoo xam ne ñu ngi toog ci suuf soo xam ne du seen suuf ñoom dañuy làkkatu di bay ngir mën a dund ndax suuf soosu moomuñu ko te libanais bi da leen di teree bay ci suuf soosu te ñun ñu moom suñu suuf mooy ñooñu ils sont étrangers ci seen suuf ñoom muy Dakar muy Sénégal du moins loolu pour lan ci loolu la ñu Bassirou Diomaye bëgg jële ci loolu la ñu Ousmane Sonko bëgg jële mbir mi du parparloo mbir mi du tànn ku la neex mais dañuy xool ka nga xam ne loxowam set na te mën na liggéeyal Sénégal te bëgg na Sénégal ndax nag man dama koy faral di wax ki ñu jiite actuellement bëgguñu daf ñoo jéppi daf ñoo bañ deretam la bëgg askanam la bëgg waaye bëggul Sénégal léegi nag bu ñu defaat yëkkatiwaat suñu réew di leen ko joxaat buñ ko def les jeunes soyez conscients mbir mi du parparloo mbir mi du kii moo may jox gis nga kiy yëkkati xaalis di la jox saa su nekk wallaahi ka lay jàngal nan ngay amee xaalis moo ko ëpp doole. soyons conscients nañu dimbale suñu bopp te dimbale suñu njaboot nañu xalaat la génération future nañ leen may condition yu war pour ñu mën a am épanouissement tey lu mel ni Kédougou ci loolu lay gën a joxe exemple parce que fa laa dem dëgg la xam naa réalité wu yeneeni dëkk am na waaye man dama xam ni Kédougou dong Tamba dong mën na defarum réew tàngoor ga fa ne mooy li ma wax sànq ba ma yegsee ba léegi damay kot yi dama seet ndax dafa tàng tàngoor ga fa ne gis nga bitim réew ñu ngi utiliser énergie solaire ñi leen di jàppale ci liggéey boobu ay sénégalais lañu yoo xam ne dañoo jàng ba ne ar di chômer Sénégal ñu dem di leen ci jàppale ñu dem bitim réew maanaam di leen liggéeyal ñu leen di fay waaye ñooñu suñu amoon ambiance bu paisible foo xam ne leer na leen ni mën nañu exploiter ñoom lu ñu jàng ñu indiwaat leen Sénégal ngeen yaakaar ni Sénégal dina soxlaati leneen pour énergie ngeen foog ni délestage dina amati tàngooru Kédougou gële tàngooru Tamba gële bu leer la ni ñoom jant lañu soxla pour énergie solaire mën na dundal réew mi ba dundal ñeneen ñu maanaam mën nañu monétiser loolu ci ñi jàng xam nañ li may wax mën nañ ko mën na ne li ma doon wax keroog tanoor mën na ne waaye dañoo soxla ay loxo yu set ay loxo yu bëgg Sénégal de vrais patriotes pour développer ce pays donc les jeunes de grâce soyez conscients alal jarul yenn yi bu leen tayle seen bakkan ndax xaalis jiraatal nafsi lañ wax tànn leen ki gën ci ñun du propagande waaye xool leen ka nga xam ne lañu daj la ñuy dund ñoom ñu ngi koy dund man li ma gën a choqué dans toute l'histoire mooy ku mel ni le président Ousmane Sonko nañu waxante dëgg kañ lañ ko libéré man bi ma koy mujj dégg boo koñam wala këram est-ce que du biñ ko libéré lendemain biñ ko libéré c'était le 15 juillet te sañ naa ne depuis lors mi ngi parcourir dëkk bi di wër tegaatul tànkam këram te du candidat du moom mooy dooni président li tax ñu tëj ko kaso lu tax ñuy acharné wu ci kawam c'est parce que dafa bëgg Sénégal et bu mu ñu gën a gore waay bu mu ñu gën a doon patriote dafa tayle dundam ngir Sénégal nañu gore nañu fay naar bi xoromam Ousmane Sonko lu mu dajul ngir ñun amul man dama koy wax man Ousmane Sonko est-ce que xam ngeen ni xamante wu ma ak moom damay toog nit naan ma présenté ma ko xamante wu ma ak moom en réalité soxlawu ma xamante ak moom parce que justement ni mu mel doy na ma soxlawu ma sympathiser ak moom parce que doy na ma figure am doy na ma
tey suñu ne woon figure historique ki nga xam ne patriotisme ci moom la fekk baax bu ñu uti feneen moom la waxuma ngir bëgg lu ko neex déedéet waaye moom la mooy waa ji ki sacrifié famille wam sacrifié dundam ngir Sénégal bu ñu gën a gore ki jiital Bassirou Diomaye ne ko maay yow te yaay man soo yoree réew mi mel na ni man maa ko yor te gore ci lool nag kooku lañu gore ngir moom Bassirou Diomaye sañ naa ne ni xam naa ko gisante naa ak moom du benn du ñaar ca biir kaso te dama ko yàgg wax man kooku rek daf ma doy laataa ñu koy jiital ci mu jiite réew mi ci mu jiital ci mu doon candidat Pastef daf ma doy nit ku teey ku dal ku nite ku fonk nit ku xam àqu nit ku gore kooku mënuñu am mieux que moom du propagande waaye dëgg gu wér péng la ku mata wóolu la ku gore la kon nañ ko jox suñuy carte yéen jeunes yi waxuma ñi bokk Pastef de ñi may waxal actuellement mooy ñi nga xam ne dañ leen di fay dem leen lekk leen seen alal la waaye def leen choix bi gën mooy li ma leen di ñaan après li may wax mooy suñuy yaay ak suñuy pap yi nga xam ne dañoo yëkkati alal jox leen yenn imaam yi nga xam ne yëkkati nañu alal jox leen ne leen jàppale leen Amadou Ba wala jàppale leen ñeneen pap dee leen ñuy sóor yaay dee leen ñuy sóor métti na ci ñun lool ñu jàng bi jàng waree ñu war leen a teral war leen a yóbbu màkk war di génne dépense di leen jox ndax da ngeen a sonn ci ñun ñu ñàkk liggéey ñàkk am xëy dinañ toog semaine yàlla du ñu am fistine bu ñu leen jox dafa métti su dee métti na ci yéen ci ñun la gën a métti ñun jeunes yi parce que dañoo gore bëgguñu di ñaanaatu suñu sañoon teggil leen nattu gi nga xam ne moom la leen nguur gi teg suñu sañoon dañ leen di dugal ci kër yu baax jox leen oto ndax mérité ngeen ko ndax da ngeen a jaayante seen dund ngir ñun kon bu leen yegg si ba léegi ngeen ñu koy yàqal may leen ñu occasion bii tax ñu mën leen a teral yéen suñuy yaay may leen ñu occasion boo xam ne dinañ leen mën a sagal yéen suñuy papa dañ koo bëgg tey xolu jeune goo xar gu nekk wallaahi teral yaayam ak papa moo ci ne waaye mënuñu koo def ndax yoruñu ngóor gi mi ngi ci ñun gore nañu lool ndax loolu ngeen ñu yoree xam-xam gi mi ngi ci ñun ndax bi heure jàng jotee dimbale ngeen ñu ba ñu jàng ba yor suñuy lijaasa bu leen ñu puus ci ñuy sàcc wala di fenn ngir di leen teral déedéet ñun soxna yi bu leen ñu puus ci ñuy mbaraan di farantu ngir di leen ko jox déedéet man nee naa ku ma ne yàlla nga am jëkkër ju am alal dama ne man insulte la ci man parce que jàng naa ni sama jëkkër amaana jàngee am naa xam-xam amaana gi mu am naa compétence amaana gi mu am donc ñaanal ma borom kër gu am alal ci man insulte la man ñaanal ma nekk ci cadre bi gën ngir ma mën a am alal dimbale samay waa kër xaaruma borom kër ngir mu teral samay waa kër ndem jàng naa ba am samay lijaasa ndem liggéey naa ba am sama compétence lenn kese laa soxla mooy cadre buy mën a tax ma mën a am épanouissement am alal gi may toppatoowee sama waa kër kon xaaruma borom kër dëgg la nag borom kër ci la bokk yàlla naa am borom kër gi gën ci man bu baax waaye nag ñaanal leen ñu wala jëf leen yéen pap yéen yaay ngir ñu mën a am environnement bi gën ngir ñu mën a teral leen ndax xolu jeune boo xar gu ne teral ay waajuram moo ca ne dimbale leen ñu si loolu yaay booy yéen suñuy yaay yéen suñuy pap ndax heure boo leen votelee sàcc lor ngeen ñu te nag way nay rafet li ma gëm mooy ñu dem ba jamono ñu ne ñun kat ba ñu tollee ci jamono ju métti jooju suñuy yaay ñoo ñu sauvé ndax ñoom ñëpp dañoo votel ki gën ci ñun ñoo leen ko ñaan ñun ñu dëggu lañu xamuñu fen xamuñu sàcc suñu dëggu wutoon ñu ngi dawal suñuy oto ndax ak ora bi ñu am ñépp umpale wuñu ni amaana ñële soxla nañ ñu wala jox nañu ay proposition waaye gore moo ñu fi bàyyi yaay booy dimbale leen ñu ci loolu dimbale leen ñu ci valeur yooyu ngeen def ci ñun muy ngor mu mën a perdurer ci ñun ndax yenn saa yi dañuy naan ku bëgg dee wekku te bëgguñoo àgg niveau boobu duñ ca mës a àgg ndax ay góor lañu su dul dara yow diine mi ngi ci ñun waaye li ci Yolande nekkul ci ñeneen kon dimbale leen ñu yaay booy dimbale leen ñu dañu man daf may jaral ma sukk ñaan leen ko dimbale leen ñu ngir ñu mën leen a teral soxlawuñu alal soxlawuñu dara seen carte lañu soxla képp
yaay booy seen carte lañu soxla kese carte yooyu su subaa sangu leen ba set dem ci bureau de vote yi sàndil leen ko ku mel ni Bassirou Diomaye Faye ndax kooku ay loxoom dafa set loolu leen nit ñaan yéen ñëpp cat ba cat. su ma paree ci loolu mënuñoo waxte duñu dugg ci cadre sécurisation vote bi dañoo nekk ci réew koo xam ne jaay doole moo fi am yàgg nañ koy dund ku wax dëgg ñu jàpp la tëj du dëgg ku wax dëgg ñu jàpp la tëj suñu demee ba amatuñu benn pexe jël sa bakkan da leen koy jaral suñu demee ba amatuñu benn pexe sàcc da leen koy jaral li may wax nii c'est très important partager leen ko au grand max sécurisation vote bi ñun moment bi ñu nekk ci campagne bi yëpp donte ñu ngi doon waxtaan ak population bi waaye bokk na li gën a nekk sama yëg mooy faaw ñu sécuriser vote bi est-ce que xam ngeen ni abri provisoire maanaam ci élection yi jàll dañoo créé woon ay abri provisoire yu bëri ndax dañu naan amuñu assez de bureau de vote donc dañuy créer abri provisoire ci ñu déggul ci ñu comprendreul abri provisoire yi mooy abri provisoire mooy mi ngi mel ni tey sama koñ amul fenn fu ñu mën a dugal gaañi pour ñu voter fa ma créer benn mbaar ci jàddukaayu koñ ba nee na fa ñëpp voté ji ñëpp xam nañ ni vote bi mujj am 2019 la mujj am mooy 5 ans jàll la après loolu ko maanaam foo tegoon mbaar ba ne nit ki fii ngay voté amaana mbaar ba dootu fa nekkati déplacé nañ ko yóbbu feneen wala amaana terrain nga ko tegoon tabax nañ ko léegi faaw nga dem feneen te waxoon nit ñi ni yow mi nekkoon ci abri bii yow mi doon voté bureau bii léegi bureau bi la ngay voté daf ci am est-ce que xam ngeen actuellement ñaata abri provisoire moo am pour ñu xamul cartographie bi